am nag nun ku ko am yaa wax di soññ sa bopp ndax kilifa goo xam ne musul la ni kaay ci sama lenn musul ni dajaleel ma lenn nan ànd dajale liggéeyal Cheikh Ibra Fall rek lay wootee boo kilifa bu ko am yaa war a soññ sa bopp te nun moom la nam fii leen soo sewan bis bi am na fukki at léegi yu tegal kenn musta xam lu sëñ bi bàyyi xel di ko dajale ngir bis bi wala di ko denc ngir bis bi musta jàllit mu am lenn lu mu ci amee day woo njabootu Cheikh Ibra ak taalibe yi li mu am lépp mu def ko ci bis bi la ca def mu jox ko nit ñi ñu ñibbi léeg-léeg dana jóge ci stade bi dem bu demee du am lu mu ndékkee ñun ñi muy àndoon dinaa nag ci liggéeyal Cheikh Ibra Fall lan woo te liggéeyal Cheikh Ibra lu ko ëpp yaakaar tey ak ëllëg amul ni sëñ ma dikkee wax rek nan jaayante ku am sa doole ku am sa xam-xam ku am sa wërsëg sa temps lépp ñu def ko ci ndax Cheikh Ibra lii jàppal gis nii moom buñ diiru ak dundam tekkiwul laxasaay ci dox ak wax ak jëf te nu am tey ak bu ëllëg rek a taxaw loolu suñ ko jàppalee bis dëgg la sëñ bi dañoo war a soññi war noo xamal suñu bopp ñu warunoo denc ci dara wax loolu am war na ko jàpp def ci kon nag nañ gën a góorgóorlu kilifa gi am daal ko ànd ak moom yaa war di soññi sa bopp ndax wax dëgg yàlla bis bu toll ni bis bii muy woote ñi fiy woote bis xaaju bis boobu sax li leen bis ba jural fi mu ne ci oto ki kër ki alal kenn xamul mu toog moom nag mosu koo fanaanoo ban dellu ca kër ga te dina wuti feneen ndékki ak boole koo fi ko waaw jërë ngeen jëf kon nan gën a góorgóorlu